looloo tax ma bàyyi nga déglu ñëpp waaw déglu waaw. mais c'est bon c'est que doo suivre xam nga fan yi moom comme doo toog da ngay suivre de loin. bon man dama nekk de nature nit boo xam ne comme ni ko gars yi waxee du ma ne teel la du ma dégg teel la rek. j'avoue que dessous dossier yi man xamuma ko donc je ne pourrais pas avancer je ne parle que sur des principes et je pense que lu ñu mën a d'accord mooy que des débats comme ça def nañ fi ñaata 10 ans ah c'est venu c'est revenu mooy que ñii dañ lay jox argument yi ñii ne la parce que dama nekk ci opposition bi ku ñu fi tuuñal ba la lever ses immunités parlementaires et tout ça rek c'est tout le temps boo seetloo boo dellu si waatoon fii ñu doon wax si sur des mots près presque discours bi benn la et je pense que ça c'est quelque chose man dama nekk nit boo xam ne man gëm naa ni et je l'ai toujours dit que feebar bi ñu gën a am bi gën a rëy ci Sénégal mooy fekk li askan bi moom nga sàcc ko waaw man je suis quelqu'un boo xam ne gëm naa ni Afrique bu feebaree jël li ñëpp moom nga aaki moo ko détourné ko moom mooy suñu feebar bi gën a mag je l'ai toujours dit et je reste sur ces principes parce que pour man quel que soit outil bu ñu mën a utiliser bu ñu wóoree ni fii suñu xaalis dañ fi nekk dañ ko war a jël sans exception. Je constate aussi avec tout le respect que j'ai pour mon ami Sokomo moi je pense que c'est triste pour l'APR xeebuma la de parce que bi président Macky Sall nekkee président Macky Sall ñaari mandat yi defu la ministre je ne pense pas que def na le directeur général defu la vice-président assemblée nationale takkalu la ndomba tànk bu ñuy takkal leader bu nekk ci parti mais j'ai l'impression que tu es seul ci benn combat et ça je respecte mais c'est triste parce que c'est un parti boo xam ne il y a 1 an ñoom ñoo nekkoon au pouvoir def fi ñaari mandat anañu regardez mais anañu ils sont dissipés pour man APR Farba Ngom kese la moo koy représenté pour man boo gindee Farba Ngom APR jeex na anañu ils sont où c'est le seul il y a ay téléphone dañu waxtaan il y a 1 an et demi 2 ans bu ñu waxee ci APR la dernière personne bi ngay xalaat pour inviter ko pas dernière personne mais en tout cas balaa ngay egg ci Sokomo di nga essayer 4 wala 5 bu dee dañuy wax dëgg rek te yàlla tax c'est triste xeex aussi boo koy xeex da nga koy xeex wala nga bañ ko xeex doo nekk ci benn affaire ba affaire bi ñëw gisatoo gars yi nga nekk seul ñu naan looy yow la ñaar ngeen woon Aji Mbergane Kanouté fii la daan toog ba ma tagg ko fi tagg yu metti affaire bi commencé bouger parce que elle s'est sentie seule benn moment ci benn combat mu ne xaaral ma jéem a jël samay responsabilité c'est la vérité c'est triste ça veut dire que ce parti là dafa presque disparaître et benn bastion la am mooy bastion bi nekk Fouta te kii di Fouta di Farba Ngom munoo dindi politique ci lii munoo ko ci quel que soit def na ak deful munoo ko ci dindi ça veut dire que tu enlèves Farba Ngom aujourd'hui de l'APR nga dindi ko kan moo fi nekk wax leen ma ko yaa kii wax leen ma kenn ku fa nekk amul gisatoo leen sax pour man am na ñoo xam ne boo leen jéem fàttali seen kanam sax gisatoo leen yaa que lui loolu moo grave ci affaire bi donc le gars finalement oui ñi ngi koy poursuivre mais il est presque lâché par tout le monde c'est pas ay dignité moom mais anam gars yi ñi nga xam ne ñoo gën a profiter tey jii nii dañu am benn discours boo xam ne bëri na lu tax sénégalais yi ñu fal régime bi et l'une des premières personnes je pense que bii c'est le premier gros dossier bu ñuy kii noonu ñu koy toppee nit boo xam ne yorul portefeuille maanaam géré wul directement loo xam ne askan wi moo ko moom et lii waa régime bi jaay gars yi ci campagne électorale ci discours moom mooy que ba léegi sax ku ciy wax da nga naan ba mu ñëwee damaa téye sama gémmiñ te man foofu laa doon gën a xalaatee des gens qui ont directement géré les deniers publics que ñooñu nekk sax une priorité parce que CENTIF oui c'est l'État et tout ça mais dans ce truc là c'est presque des privés qui sont impliqués dans ay peut-être ay mouvements de xaalis du truc c'est presque pour man c'est presque un problème privé qu'on amène sur le devant de la scène pour jéem a
retracer fan la xaalis jóge wala jaar mais c'est parce que lan lañ lay wax lii dañ ko naroon projet bi 10 milliards la waroon jël ñu jël 10 milliards détourné ko loolu la mooy discours politique bi loolu la ñu mës a jaay ba Sénégalais wóolu benn nguur man je m'attends à ce que ñi nga xam ne te loolu moo fi nekk boobu ba léegi di raisonner ba léegi nii dégg naa keroog benn responsable régime bi mu ne am na ñoo xam ne jëloon nañu fenn dara ñu ne leen delloo leen ko ñu toog mais pour man c'est extrêmement grave je me rappelle de jamonoy Karim Wade bi ñu koy topp ñu ne am na ñu négocier dem mais quand on vous donne une responsabilité lu ñu moom moomu leen ko ñu wóoru leen jox leen ko bu leen négocier ci suñu te lu ñu xamul ngeen di diw sàcc na mu ñëw delloo ko mu ñëw toog fee. et puis aussi même nous informer sur ceux qui ont mais moom laay wax ni mais on a le droit parce que da ngeen nit yi dañu war a fàtte ni ndomba tànk yi ñu leen di jox joxuñu leen ko ñoom pour moom seen appréciation bopp da ngeen war a rendre compte mais rendre compte bi dafa war a nekk loo xam ne c'est-à-dire que parce que suturaal bi au détriment de quoi jëloon naa fi delloo naa ko amatuma ak yow problème ça veut dire quoi donc le détournement est constaté mais yow yaay autorité bii validé ñu delloo ko ñu lijjanti ko après dafay indi ay zone d'ombre donc aujourd'hui on a un régime qui est en place boo xam ne dafa ñëw ak benn discours bu leer mooy que ñii ay sàcc lañ li si gën a bëri xaalisu Sénégal bi yëpp détourné nañ ko ba bi ñu ñëwee ci nguur gi ku ñëw boo defee ay kii xaw ma nag liy ñëw ëllëg mais damay wax ni actes yu njëkk yi mooy que ku nekk boo ñëwee boo defee say audit da nga naan dama yéemu si yàlla fu ma yaakaaroon affaire bi weesu na ko premier ministre génn ne on a trouvé un état en ruine c'est un gros mot c'est-à-dire que aujourd'hui moi je m'attends à xool ok ñu ne projet bi stade bi détourné nañ ci temps ministre bi il est impliqué dans si kii bi ñu gis lu leer loo xam ne c'est pas des ay mouvement rek yu jóge parce que ce truc là il faut le suivre man gëm naa ni fépp pour xaalis war a nekk parce que aussi reddition des comptes oui ñun ñëpp a ci d'accord mais il faut que ñu teg suñu loxo fii suñu gémmiñ nekk mooy que c'est pas négociable ku sàcc suñu xaalis dañ ko war a récupérer loolu moom mooy dëgg ku jël xaalisu Sénégal jënd ci sa njaboot ay kër jënd ci ay truc say njaboot nekk ci jàmm nit ñi nekk ci ay coono dañ ko war a récupérer c'est pas négociable loolu moom il faut mu leer nañ te bëri na ñu jël alalu réew mi bëri na maintenant moi je pense que tey jii nii s'attaquer à Farba Ngom en premier si angle bi ça me pose un problème de priorité sur le discours bi nga xam ne moom lañ ñu jox mooy que man dama bëgg a xamal ma ko marché yi gré à gré yi dugg na fii yi nga xam ne ci campagne yi moom lañ doon wax fan la jóge xam nga les gens qui ont ñi nga xam ne dañ leen jox ay responsabilité ñu détourner suñu xaalis man ñooñu aussi mënuñu leen bàyyi noonu ñu dem donc il faut pas ñu nekk nii di def kii parce que lii moom politique mënu si génn maintenant 125 milliards la ñu wax laa dégg te man damay def très attention ma dégg 125 milliards ma ne kon 125 milliards xamuma ci dara virement jóge na ci compte bi dem fii normalement ñun ñii ñëpp xamuñu si dara bu ñu waxantee dëgg. xamuñu si dara. je ne peux pas par responsabilité lire si benn journal wala si benn site internet benn article ma jël affaire bi ma gëm ko te aw ma ci preuve bu boobaa man damay nay parce que mën na ci wax benn affaire demee mu tourner maintenant ñi nga xam ne ñoo ànd ak Farba Ngom nee nañ ñoom unanimité la gars yi voté ñoom nee nañu bés bu ñu waree opposé wu nañu bàyyi mu jàll peut-être que aussi te loolu am na solo ils ont leurs arguments pour xam fan la wànnante di mujjee ay gëtam parce que un privé soo ko bëggee topp pour tëj ko te amuloo preuve yu leer c'est encore plus difficile que kenn ku gérer. donc li ñuy wax ni c'est pas de l'argent peut-être que boo xam ne jóge na ci benn projet dem ci beneen. on lui a pas confié un budget. Maintenant. fan la xaalis boobu jógee nañ ko retraité 125 milliards ci réew mu ndóol mi moom il n'en est pas question ñu bàyyi ko mu jàll. politique mënuloo ko ci génne APR moom war ngeen xoolaat seen bopp bu dee rek soit da ngeen xeex wala ngeen bañ a xeex mënoo gàddu xeex bi yow rek soo ko moom mënoo ko gàddu yow rek ana gars yi mais dëgg la. tu ne peux pas porter ce combat à chaque fois léegi bu ñu ñëwee yow la ñuy woo ñeneen ñi nee nañu Fra président Macky Sall nekku fi amul kenn koo mën a woo Abdou Mbow non dëgg la. c'est vrai bu dul yow di Abdou Mbow mu jeex
am ngoo dem na kii gars yi door ko ñaari coup mu xaw a mu reculer donc benn moment aussi il faut ñu waxante dëgg quoi c'est-à-dire que li ñu am ne nguur gi moom la ñu teg ci ndoddu état bii fi jóge man je reste sur ma faim te bu ñu fi kenn te posé ay actes yoo xam ne da lay wóor ni am na loo xam ne war nañ ci teg seen loxo teguñu seen loxo ñuy ut yeneen priorité ñun ñi Sénégalais ñi ngi toog di leen xool actes yi ñuy posé dafay wane ni est-ce que ñoom dañuy xaaj ak seen wala dara parce que effectivement commencé ubbi buntu yi à des gens yoo xam ne peut-être mën nañ leen topp loolu bu fekkee ne ñooñu topp ñu leen ëllëg ça pose un problème ah gis nañu commencé gars yi commencé di copinage bi ñu commencé am. nan waxante dëgg. copinage bi ñu commencé am. donc après benn moment da nga naan gars yi fu ñuy teg seen valise mais le cas Farba Ngom il faut que ñu comprendre que ni Farba Ngom moom mooy APR boo ko dindee ci APR jeex na maintenant il faut que yéen bu fekkee da ngeen bëgg a défendre dëggantaan il faut pas le lâcher il faut pas que l'APR lâche yéen a àndoon doon xeex te pour man j'ai comme l'impression que les gens ne sont pas debout est-ce que vous avez les arguments déjà pour taxaw pour faire face loolu c'est une chose importante boo leen ko bàyyee mu wéet ci combat bi gars yi dañ koy sàkkal pexe alors kan mooy njëkk